asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na coow lii nga xam ni kooku ñuy wax Imam Dramé sooke na ko ci pénc mi jar na coow. Imam Dramé nag defe naa ne miin ngeen ko ci mbirim politique ma nga ne ca lijj jaaral nag moom yàgg na du tey. man nag sama bopp damay posé wu question titre imam boobu lu ko jox, ci jan jàkka lay jullee mooy sama ñaareelu laaj. ña muy jiite ñan la mooy sama ñetteelu laaj. bi ko daaneel mooy yan rapport la war a am ak ña muy jiite, parce que nit a ngoog koo xam ni kii néew na lu muy mucc ci di wax ay njaaxum. tey nag bi mu wax moom dafa mel na àgg na ca puj ba, ndax dafa tuumaal gor. ki mu tudd nag man na ko Sénégal yépp xam ngeen sama jikko, duma défendre nit. man ay valeur lay défendre, ay principe. xawma ko, xawma fu mu dëkk, musuma ko gis loolu ci photo wala vidéo. muy ministre de la république boo xam ni bii nee na ñoo bokk parti. nee na jotatu ko, man kon daan na ko jot, looloy wax ji. bi mu faloo mënatu koo jot. su fekkee ne loolu lu wér la, te yaakaar naa ne wér na, ndax moo indi jooytu beeg ñaxtu bi. war nga poser sa bopp question itam nag ni ndax man fàttewuma, ndax man soofuma nit ñi à force de les appeler. nit ñi nekk ci liggéey nga leen di woo pour des peccadilles, ay wax caaxaan yu amul benn bopp amul benn genn. est-ce que du loolu? parce que le temps du travail n'est pas le temps de la complaisance. àdduna kenn du ko jaawaleek liggéey bu am fulla ak fayda ñu jox la ko mooy ay responsabilité. ànduma nag ci, wax naa ko ba tàyyi, ay nit ñu fal rek ñu soppi numéro téléphone, nit ñi du leen woo duñ leen jël. parce que ki am fullay woo la war ngaa mën a noter, ndax nag ku dem ba am poste ministre war nga mën a am assistant boo xam ni war na mën di la dimbali ci sa téléphone ci yenn waxtu yi, di jël note ci ñan, parce que sa numéro téléphone du n'importe qui moo ko yor xanaa. mu lay dimbali ci di woowoon na la, di la fàttali ne war ngaa mën a woowaat diw. parce que nag ki jël téléphone am woo la, su dee ku la fàttul taraj lool war nga ko mën a woo ba xam lam lay doyee lu mu doon. Imam Dramé daal di yëkkati ay kàddu jëme ko kon mbokk moomu. wax ju ñaaw, wolof nee na dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo. xam ngeen Imam Dramé moo fi doon bëgg a dem ca wooteeb Macky Sall ba. ndaxam man mii de ñaari nit yu bokkul woo nañ ma ni ma, loolu sax nag xel jàpp na ko, ndax Macky Sall ba muy woote am nañu ko doon organiser ñoo xam ni ñoo doon seet ñañ ca gën a soxla seen teewaay ñu leen di ger pour ñu teew, kulóore ko seen mbooloo. loola moom ñépp xam nañu nu mu demee, xam ngeen ci dara. Sénégal ki fi gën a néew xam-xam xam na loolu, parce que noonu ngeen daan fonctionner yéen. am na ku ma ko wax ne ma diw moo jox Imam Dramé nangam, kon kay waroon nga dem jusqu'au bout de ta logique. nit ñoo ñu la wóob
nga daw deltu ginnaaw. lii may wax nag soo ko bëggee weddi am na ki ma ko waxoon moom mën naa ko wax mu génnaat waxaat ko, parce que soriwul. ñaari nit yu bokkul xamantewuñu, diw moo jox te wax ja bañ ma koy wax même personne bi lañ ma wax moo jox diw teg ci sa loxo, loolu la wax. loolu nag duma ci sori sax moom du bitu waxtaan bi. mu jël ay kàddu nag yoo xam ni kàddu yu tuuma la, looloo ci intéressé l'islam. parce que bu doon woo naa ko jëluma kooku amul problème, duma ci wax. yéenu nee na woo nga ko jëlu la kooku du problème, waaye jigéen ñaa ngi koy woo di ko jot, wax joojoo ñaaw. fa ñaaw ba fu ñaawaay àgg, parce que tuumay jigéen, baatu jigéen ci góor, wax jooju dafay tilimal. ku jàngul dara, xamul dara, ku demul sax jàkka julli jiwul, xaaruñu ci moom muy génne kàddu yu garaawe noonu ci gémmiñam. waxante mo nag koo xam ne kii nee ñu imaam nga. loolu ma jaaxal ci imaam ji. loo ciy wax ci lu jëm ci loolu rek yaqiin nga ci war a am. yaqiin mooy loo teg sa baaraam. même bu fekkoon ne tey jii ay jigéen la ko wax danga naan waaw jan jigéen ma ko wax. su dee nit la wax ne la jigéen ñaa ngi koy jot, yow waroo cee ŋaŋaat parce que ka la ko wax moom kana. est-ce que waxam wér na? ak it jigéen ña koy jot ci yan condition lañ koy jot ak yan jigéen a koy jot. loolu lépp question la yoo xam ni Imam Dramé boo ko laajoon sa bopp xëy na doo dugg ci sujet boobu. te jigéen ñi koy woo ñoom yan jigéen la? ak fekkee ne nag léegi jigéen ju mu mën a doon ak la tax ñu koy woow ak la ñu koy wooweek la ñu seq ba ñu koy woo muy wuyoog ak yow wuyuwulaak loolu lépp l'islam lim la ci wax mooy min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. loolu la l'islam wax. liy rafetal sa l'islam, rafetal sa ngor, rafetal sa yiw ak sa njekk mooy nga téye sa njàmbur ci lu sa yoon nekkul. nga téye as gor di ko tuumaal ci jigéen ñaa ngi koy jot ak baatu jigéen ñi ak ni mu péjoratifé ci contexte boobu, ni mu ñaawe ci contexte boobu. war ngaa xoolaat sa bopp nag bu baax te moytu wax. xaw ma da ngay wàññeem déet, waaye moytu wax nag di càmbar say wax bu baax. noonu tubaab di wax remuer ta langue dans ta gueule plusieurs fois avant de parler. wax jooju nag tekkiwul loolu de. tekkiwul loolu. li mu tekki mooy nga dem defaru jiwaat, jàngiwaat, jàngaat yar ak teggin ak yiw ak njekk. ndax saa yoo génnee ci mbooloo di wax kenn du seppi ci sa wax. ndax lii ngay wax ci ay nit ñoo xam ne soi-disant ñoom nga faral. arab nee na aduwun aaqilun xayrun min sadiqin jahilin. nee na ab noon bu xelu, bu nite, bu regle mu nekk ci sa wet moo gën na la jege te sa xarit bu dof bi moom na la dànd. moo gën ci yow, moo ëpp jàmm ci yow noon bii moom, ndax xel lay jëflanteeg yow. xarit bu dof bi nag te baadoolo bu nekkee ci sa wet musiba képp ngay yendoog moom. kon il faut qu'on mette le holà. kii il faut que ñu freiner ay mbiram parce que façon yii muy def dafa xuuse. li muy réclamer nag c'est pas légitime. c'est pas légitime. fii dafa am nit ñoo xam ne ñoo am chance su nekkoon au premier plan. parce que loolu la ñu tàmm aussi. bu mbooloo di wonewu génn dugg ci oto yi yëkkati ay loxo buuxante fii saagante fee yëg ci plateau bi da lente ay kàddu. am na ñoo xam ne loolu la ñu bëgg, noonu la ñuy doxalee. waaye am na ñoo xam ni wallahi li ñu liggéey ci mbir mi liggéeyu leen miachar bi. buñ ko séddalee woon fukk benn bi dong liggéeyu leen ko ci. am na fii ñoo xam ni liñ ci daj ci ay risque ak seen yeneen ak yeneen ak yeneen ak jot ak yitte jël seen alal def ko ci daju leen ko yéen. gën a réyu làmmiñ képp ngeen defoon. kon lii ngeen di réclamer ba tax
ngeen yaakaar ne nit ñi dañ leen a war a joxuk jot dañ leen a may fulla dañ leen a war a jox lii dañ leen a war a séddalale nangam fii ku fi réclamer sa morom réclamer ku fi réclamer sa morom réclamer yaakaar naa ne néewee ca àllaaxira sax dañ naan ñokket ne ñun tamit te buñ fa àggee foofu la ñuy mujj aussi néew yi ñooy jóg di réclamer kon faw ngeen régler aussi te may nit ñi jàmm fu ngeen may nit ñi jàmm réew mi dafa toll ci ñu war a tàmbalee liggéey kenn ku ci ne ruq ba nga ne ngay def lu baax di wax lu baax di xalaat lu baax di digle lu baax di nekk ci lu baax kenn ku ci ne bu daje ci pénc mi jotee kenn ku ci ne la nga am nga indi ko ci pénc mi bu laaj sa àq jotee kenn du la ko xañ automatiquement nit ñi danañu xam la nga yellool yaakaar naa bu ñu dul ay dof aywa su fekkee ne nag dañoo fakk say jëf wala ñu suul ko ma ni am nga droit taxaw ne boo gisee ñuy def lu dul noona sañ nga taxaw ne du nii ko defee bokk yi ñu yamale kàddu yi fii ba beneen asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu